Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. xam naa ne def-defu tey bi nekkul loo xam ne ni ñun biñ doon foog ne da ngeen ko fi dajjal. Yaakaar naa bu ma juumul doom bi ma mujjee ngénte maa ngi ko tuddee sëñ Mourou Xaali Mbay bu Gori Mbane Madina Salaam Gori Mbane xam naa am un an léegi keroog dama ko naroon tuddee Ousmane Sonko mais moom mu sori ci man te daf ma wax carrément ne bëgg naa nga tuddee ma doom ma ne kon amul problème naa ko tuddee xëy na Ousmane Sonko ñu ñëw yàlla def soxna si seexee sama waa kër ba biig xamuñ ki ma koy tuddee tante nañu nattali xanaa di may ree rek ba dem maa ngi naan xanaa kii woy Jomaay ak Sonko de kooku de xanaa waaye maa ngi leen di léegi mais xamuñ li may wax mais man fekk boobu ñoom diw nga koy tuddee bi imaam bi wootee sëñ Ibrahima Sakho bi mu ko wootee ba pare ma ne ko góor gi maa ngi koy tuddee Ousmane Sonko ku jigéen gi maa ngi koy tuddee léegi Bassirou Diomaye Faye ma ne ko gis nga bu doon ñaari jigéen ñoom ñaar laa koy tuddee bu doon ñaari jigéen ñoom ñaar laa koy tuddee góor ak jigéen la góor gi laa tuddee Ousmane Sonko jigéen nga ma tuddee ko Bassirou Diomaye Faye ñu ne ma xanaa yaayam de ma ne ko tuddee ma jabaram tuddee ma yaayam Bassirou Diomaye Faye laa ko tuddee léegi nag bu fekkee loolu man def naa ko yàlla rek moo tax ma koy def bu dee li ngeen bëgg man maa leen ko gën a bëgg gis nga kii Samba Dang xam kañ laa ko njëkk a gis mooy birkalaan bi sëñ daara def daje ci xeex góor jigéen keroog laa ko njëkk a jox loxo booba nekkagul dara nekkul député xëy na professeur booba mais booba nekkul mais booba ni ma ko gisee rek ci laa xam ne kii ku bëgg lu baax la ku bëgg population birkalaan la man keroog laa la mas a gis keroog laa la jàpp bu fekkee nag wàllu ñaanal leen man fii dama fi ay 4 heures di julli man kenn sant ma may ñaanal Ousmane Sonko di leen ñaan yàlla Pastef ndax xam naa ne seen njëriñu xeet wi la man soxla ma ko ma jox ñaar dërëm mais man dama leen war a ñaanal te wallaahi maa ngi leen di ñaanal bu ma xaasu nag ne da ngeen am nangam ñu mu ko mais nag li ma leen yéene moom ma yéene naa leen ko te daanaa ci ñaan guddi ak bëccëg te am naa yaakaar ne yàlla mën nañu sutura su ko defee kon lii man lu ma bëgg la seen ñëw tey bi lu rëy la ci man bi ma kii waxee ne dañu ko Samba Dang député Samba Dang mooy ma ne ko déedéet jégal naa bu leen ñëw ku ne woon na ma ci suba ak léegi ma ne ko bu leen ñëw ndax lii man dama ko am na ku nekk ndar suma benn taal woo ma ne ma waaw léegi xanaa ku jigéen ki kay xanaa da ngay wax léegi jomaay xadi jomaay nax ma ne ko yow déggoo jigéen ku tudd Yacine mu ne ma ne ko nde Yacine Ndiaye dëkkul fii mu ne ma ne ko balaa Yacine Seck dëkkul Daaru Wana ma ne ko léegi yow gisaguloo kon jigéen ku tudd Yacine mu ne ma ankay ma ne ko gisoo jigéen góor gu tudd Yacine mu ne ankay ma ne ko man kii maa ko tuddee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko te comme doomi soxna ngeen dem leen ci téere ngeen xool lu ngeen gis lenn lu koy dégager te yàlla moo leen boole ñu nekk ay seex parce que yéen jëmale réew mi fuccam ci kanam man loolu laay janeer loolu moo tax ma tuddee ko maa ngi leen di non tànn bi dafa yàgg tànn bi dafa jiitu sax ñoom ñi ñëw ci pouvoir bi man ba leen sama xol di tànn defe naa bu fi directeur Assane Dieng nekkoon am na benn lettre bu ma ko mos a bindloo ci jamono Ousmane Tanor Dieng boolu ñu ma waxoon ci benn yow wax naa la ko loolu yàgg na man na 15 ans wala 20 ans man dama leen bëgg avant ñu ñëw ci pouvoir bi ndax dama am lu ma yaakaar ci Sénégal yaakaar ko waa Sénégal yaakaar ko ci ñoom loolu rek la man buñ ma sax xam man bëgguma sax ñu xam ma waaye nag li ma jàpp man jàpp naa ko rek waaw lii rek la. maa ngi leen di ñaanal bu baax di bég nag ci seen yoon bi te di leen ñaanal fu ngeen jëm rek yal na ngeen fa daje yiwu yàlla te nag yàlla bu leen soppeeku mooy yàlla xen la loo Bachir maana Bachir ci arab Bachir mooy fa'il bi maana maf'ul ci wàllu grammaire mooy fa'il mooy comme ñu ne mu mel ne dañ naan aji def nangam mais kuñ def nangam Bachir moo dafa mel mooy koy bégle mais mën na tekk ku ñuy bégal Bachir tey yàlla ji balay taw sax da ngay gis mu xiin ba mu yàgg léegi bàq bi di xeeñ loolu mooy bisaara Bachir loolu lay tegtale li muy tekki mooy Sénégal nañ yaakaar ne lu rëy incha allah dana ñëw dinañ soppeeku waaw loolu rek la ngeen baal naa. voilà chers amis fidèles internautes ba léegi ñu ngi ci département bu Birkelane commune bu Mabo précisément ñu ngi ci Mabo waaye itam sanc Mabo waaye itam yegg si fi fekk fi xéwal boo xam ne mbégte la ci képp koo xamante ni da ngay safoo
le parti Pastef waaye itam képp koo xam ne da ngay safoo Ousmane Sonko ànd ak honorable député Samba Dang ci dëkk bi la fekk fii ab tudd boo xam ne fekk nañ fii ki nga xam ne moo di imaamu dëkk bi sëñ Ousmane Dramé am ñaari xale yu ko borom bi sédd kenn ki mu dippee ko président Ousmane Sonko kenn ki mu dippee ko le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye honorable député yëg-yëg bi nga am ci mbégteem tay mi nga xamante ni jàpp naa ne ñi fi teew yi am nañ auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam message bi du gudd lu gàtt lay doon li ci njëkk mooy sant yàlla di alhamdulillahi rabbil alamin ñaareel ba mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteel ba mooy sant suñu Ousmane bu baax a baax di ko gërëm di ko sant ñeenteel ba mooy lancer un message au président Ousmane Sonko au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nga Papa Ousmane mi dafa am yaakaar bu mu am dafa gëm ci xolam ak ci xelam le président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay seex lañ moom loolu la gëm ci xolam te loolu la gis ci xelam mu am ay seex mu jël kenn ku tuddee ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye keneen muy ku jigéen ki te loolu ci gën a doy waar ku góor ki mu tuddee ko le président Ousmane Sonko léegi nag man li wax le président Ousmane Sonko di ko wax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu leen sëñ Ousmane mi gën a gore sëñ Ousmane bu leen gën a gore ni mu amee ci xol am ci xel ni ñaar ñi ay seex lañ te ñii ñoom ñoo war a sauver le Sénégal te ñoom ñii mbégte bi war a am Sénégal ñoom ñoo ko war a indi loolu nañ ko bàyyi xel bés bu set bu ñu yeewoo bu dégg bëccëg nañ bàyyi loolu xel xam ne yaakaar bi rëy na yaakaar bi foor na te ñu am ci ñoom yaakaar am ci ñoom cofeel xamuñ leen tey xamuñ leen suba te xamuñ leen woon démb yaakaar kese lañ ci am nañ sàmm yaakaar boobu bu ñu xëyee nañ ndékkee yaakaar boobu bu ñu ñëwee nañ añee yaakaar boobu bu ñuy reer nañ reeree yaakaar boobu te nañ tëddaale yaakaar boobu yeewaale ko ndax réew mi am na ci ñoom yaakaar maa ngi leen di gërëm di sant bu baax a baax. jërëjëf mu ngi noonu kàddu yu triste yoo xamante ni dem na ci président Ousmane Sonko voilà mu ngi noonu ñu def ñaan voilà. آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد على أمة من الناس يسقون وجد من دون امرأة تزدان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يزرع وأبونا شيخ كبير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax